Archify. Yeah. Today dañuy dem benn voyage dans le temps, dans les années 90. Ni gars yi doon rabee foofu kay topp ñu dem. You may boy Mike, so dëgg dafa yéeme articulé wax daal di jóg joteel li yéene pour ñi ko fekkee waaye nañu doon sama seede maanaam dundalaat lu ñu newoon defante seede mooy the 90s maanaam les années 90 ñi xam li may wax ñi ngi koy fi ba si seen benn ni ngi koy dekkilee tarif fii di faram fàcce connaisseurs yi ban at la ñu ne moom la ñuy laajte dama joxase seen maay bi mën a yóbbu moo sori golden age enfoncé leer doore liñ ci décennie mooy li si xel bi mémorise just a little bit of this a little bit of that. Ram yu défilé murid feeñal na destiné ngeen gis ko jax naan mooy peinture bi may dessiné maa ko décidé man yàlla boo may protégé su njuuma dikkee si ginnaawam lay làkku jee te saa su jógee bu jéem la sànk wala làkk amul kenn fenn ba lenn lu lay mën a làkk maa ngi avisé na jaami civilisé ngeen mën jël paix jubal sàmp yi organisé jug taxaw voté yi contrôler seen destiné xale bi lee yàlla def na lii laa ko gisee ba ni may publier ni satellite bi diffusé xel naaw na génn jaww ji mel na benn fusée. Yeah, lead us for my real hip hop heads. 90s ba léegi ki nga xam ne seen music si la juddu. You know this for you. Ma yóbbu la right back in time. When I say shift, yeah, I say I shift, I shift. When I say shift, yeah, I say I shift, I shift. When I say gal, yeah, I say send gal, send gal. Archify. LL, Gun, Sticky Rhymes. Yeah, MC Jafandul, you know what I'm saying? 2013 my year, 2013 is my year. Archify, Yakyam Jamsi Brams, Master Jam, African Yofu, Nongo No Fla, Joe aka 12, Slam Revolution forever, Shaka Mike, Momo, Our D, Dougie D, Positive Black Soul, Nutera Pancho, Kancholi, Abbas Abbas, VIB, P. Froyce, Bygone B, Yat Fu, Coco Jean, Tafa Jen, Alain Texera, Munjai, and the list goes on and on and on and on and on.